nit koo xamante ni ku bëri gàllaaj la. jamono bii rek li muy dugg ci àll bi di wër ay sëriñ kenn xamul nu mu toll waaye nag moom mbiram. ci xam-xam bu ñuul lay dox. ci xam-xam bu ñuul. waaye xam-xam bu ñuul moom loo ci sonn tamit. mënees na koo yàq ci wenn waxtu. dara mënu ko empêcher. yéen ñi am Sénégal dara mën leen koo yàqal dana mat sëkk incha allahu taala dana mat dana baax dana neex. mais est-ce que Sénégal dana. xibaar yu wér te wóor ca tàng tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. asalaamaaleykum mbokki internet yu Buzz 221 HD ni ñu koy defee saa su ne rek tey nag ñu dalal koo xam ne kenn dootu leen ko présenté di Serigne Mor Diop Kimane ñu fas yéene sëq ak moom li nga xam ne moom moo di waxtaan waaye itam waxtaanee ci li nga xam ne moom lay yëngu muy wàllum ñaan waaye itam balaay loolee dañu koy bàyyi mu nuyoog ñi nga xam ne ñoom ñoo di mbokk internet yi bu ko defee ñu dugg directement ci waxtaan wi. waaleykum salaam wa rahmatullah mbokk mi ñu ngi lay siyaar bu baax a baax. di wax ne ba daxtu bismillahi ruuhi bi ngi tadawat ila kasfi asraari bi baatin yin tawat wasallaytu xan saani bi wasallaytu xan saani xalaa xayri xalqi muhammadi man saa dalalata xat xalat allahuma salli ala sayyidina muhammadika wa nabika wa rasulika nabil ummi wa ala alihi wa sahbi wa sallama taslima ñu ngi lay dalal nuyoo te di la delloo siyaar bu baax tey ñaan jàmm tey ñaanal Seex Muntaxa Mbàkke suñu borom defal ko jàmm te may ko fa fan wu gudd ak wér tey ñaanal mboolem xalifa yi ne Sénégal ñëpp tey ñaan yàlla def jàmm ci réew mi tey ñaanal président de la république ak premier ministre ak mboolem gouvernement bi suñu borom defal leen dam ci li ñu sumb ci Sénégal bismillah jërëjëf sëñ bi ginnaaw bi nga nuyoo dañuy daal di bala ñoo dem ci li nga xam ne moom moo di ñaan bi dañuy daal di wax ci jafe-jafe yi nga xam ne jamono ji sénégalais yi ñu ngi koy dund ginnaaw bi nga xamee ne nag jël nañu régime bu bees bi teg ko fi ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon jamono ji donte ne gouvernement bi defagu fi lu mat 1 an waaye ñi ngi commencé dal ci kawam di wax ne liggéeyu dara lam diggee woon ak li nga xam ne moom moo di askan wi defu ci dara yow ndax jàpp nga ne loolee dana nekk loo xam ne lu yomb la ñoom ñu réussir liñ digg askan wi. waa askan wi de Sénégalais yàlla da ko bindee mu doon ko yàkkamti dañuy wax ne ab tàngal sax boo ko jox mu koy màcc balaa jeex dana ko yéey. loolu de moom dëgg la moom. ndax yàkkamti waaye dina xamal ni gouvernement bii nii danañ réussir incha allahu taala li yaakaar ji askan wi am ci ñoom danañ ci am lu kawe suñ jortu jamono bu ne suñ borom dafay tànn nit ci saayir wala ci baatin moo xam kuy yeesal mbiri àdduna la wala koo xam dafay yeesal ruu yi Ousmane Sonko nag suñu borom dafa ko boole ci ñi nga xam dafa ko tànn ngir mu ñëw jamono ngir wala jubbanti réew mi suñu borom da ko boole ci ñooñu waaye moo président de la république na askan wi dala seen xel te xam ni liñ diggee ñoom danañ ko def incha allah te Sénégal des na tuuti ci kanam dana bokk ci réew yi raw ci Afrique loolu moom ma di leen ko mais est-ce que bu ñii Sénégal yi buñ continuer nii nga xam ne jamono ji ñu ngi koy def maanaam falagun ko amagun li nga xam ne moom moo di 1 an ci réew mi ñu commencé dal ci kawam est-ce que jàppoon ni loolu du perturber ñi nga xam ne ñoom lañ jiite ba tamit ba nga xam ne li ñu war a liggéey duñ ko liggéey tamit bu dee ñi jiite moom mat nañ ay nit ñu mat lañ moo tax na askan wi li ñuy wax ñaare ñoom loolu du leen jaxasaloo teewul ñoom danañ def liñ bëgg a def ngir liggéey Sénégal ndax ñoom ñëpp Sénégal rek moo leen tax a jug maanaam defar Sénégal rek moo leen tax a jug waaye li askan wi di wax ci ay kàddu ngir mu jëm ci ñoom loolu moom mën leen a jaxase ci dara teewul leen a am ndam incha allah te danañ am ndam incha allahu taala waaw jàpp nga ne daal maanaam ñoom danañ am ndam ci li nga xam ne Sénégalais yi kii donte na sax ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekkoon jamono ji ay opposants lan ay ñoom Amadou Ba ñeneen ak ñeneen ñi nga xam ne ay niti Macky Sall lan commencé dal ci seen kaw terewul loolu lépp ñoom liñ bëgg danañ ko am terewul ñoom liñ bëgg danañ ko am incha allah maanaam ñii fi ne nii képp ku leen di xeex sa mbir du sotti képp ku leen di xeex doo am ndam ci ñoom te ñoom liñu yéene liggéey Sénégal danañ ci am ndam maam jàpp nga ne daal maanaam loolu daal yéene ji ñu am ci Sénégal dara mënu ko empêcher. yéene ji ñu am ci Sénégal dara mën leen ko yàqal dana mat sëkk incha allahu taala dana mat dana baax te dana neex. mais est-ce que Sénégalais danañ ko xaar tamit sëñ bi. Sénégalais danañ ko xaar njëlbeen gi dañuy xaw a yàkkamti nii waaye bu ñu doxee tuuti balaa mandat bi jeex danañ ci gis lu baree bëri ci changement yu yaatoo incha allah. léegi dañu daal di demaat ci leneen mu di ki nga xam ne moom moo di Farba Ngom donte ne moom dénku woon ko benn bànqaas ci li nga xam ne moom moo di état ba fi nekkoon ñuy wax ne lu toll ci 125 milliards yoo xam ne jàpp nañ ne daf koo luubal loolee waral ñu dindi li nga xam ne moom moo di mbalaanu kiirlaayam foofii ca péncum ndawi réew mu Sénégal ginnaaw loolu la nag gis nañu li nga xam ne moom moo di ay jafe-jafe ñenn ñi faree ci ñoom di def ay manifestation naka nga jàngatee mbir moom est-ce que nekkul li nga xam ne moom moo di règlement de compte maanaam fayantoo boo xam ne gouvernement bi mi ngi koy def bu dee mbirum Farba moom dafa doon nit koo xamante ni
maanaam dafa mystique maanaam dafa bëri gàllaaj déet waay. dafa doon nit koo xamante ni ku bëri gàllaaj la jamono bii rek li muy dugg ci àll bi di wër ay sëriñ kenn xamul nu mu toll waaye nag moom mbiram ci xam-xam bu ñuul lay dox ci xam-xam bu ñuul. waaye xam-xam bu ñuul moom loo ci sonn tamit mënees na ko yàq ci wenn waxtu ah loolu sëñ bi loolu moom yéeme na di. xam-xam bu ñuul lu mu ci sonn mënees na ko yàq ci wenn waxtu tey tamit maanaam mbiram di ci kanam dafay lëndëm ci kanam maanaam pour ñu teg loxo daal Farba Ngom dafay jafe. maanaam mën naa bañ a jafe tey tamit du jafe maanaam gàllaajam gars yi dañ koo yàq ba noppi ndax moom xam-xam bu ñuul lay liggéey maam ñu ko ñaanal ci dañ ko ñaar waaye fi mu toll nii maanaam yàq gàllaajam xam-xam ñu yàqoo moo gën a yomb waaw am na ci benn baat boo xamante ne rek koo ci dugal turam ngir toj gàllaajam maam balaa bañ ko tuddee gàllaajam dafa yàqu te moom li ngay wax ni yéeme na de. te moom Farba maanaam li ci kanam nii ci kanam ak ñi nga xamante ni ñooy ànd ak moom di ko xeexale ci lii nag xam ne duñ ci am ndam état dana nangu ci bari lu moom dana nangu lu bari ci moom te tamit li ci kanamam moom bu amul ndimbalu yàlla dana metti ci moom loolu maanaam dana metti ci moom waaye nag est-ce que du mbir mi du règlement de compte parce que ci koo xam ne maanaam dénkul woon ko dara maanaam ay business am la woon def ci suuf ëllëgati si biir ñu ñëw tey ji ñi nekk fi naan dafa jël alal réew mi daf koo jaarale fii nangam ak sàngam est-ce que mënuñoo jàpp ne jaay doole la tamit li ñu doon wax ne moom lañ doon def Ousmane Sonko de xam nga kiñ la def naa njaaxum xam nga ko kenn mënu ko layal def naa loolu la wax dëgg yàlla moo ko wax moom publiquement ñëpp di ko dégg def naa njaaxum moom kenn mënu koo layal moom def naa njaaxum moom kenn mënu koo layal Farba dafa def njaaxum bu baax a baax a baax te fi mu doon maam ndimbal yàlla dëgg mooy tax maanaam du ñàkk alalam du ñàkk alal jim jot a am ndimbalal yàlla dëgg am na ci yaasin nga jàpp ne alal ji maanaam bu ñu ko doon jël kan moo ko jël xanaa dañ koy jël delluwaat ko ci sénégalais maanaam alal ji mën nañ koo jël delluwaat ko ci keesu réew mi muy askan wi muy ay suuf muy ay kër muy lenn ci xaalis dana ko génne loolu moom dana am moom waaye nag ndimbalal yàlla dëgg mooy tax maanaam mu mucc ci ñii mu mucc ci ñi ñaan dëgg mooy koy mucc ci ñi ñaan dëgg am na ci benn yaasin boo xamante ni képp koo xamante ni maanaam dangaa bañ a ñàkk sa alal waaye nag sarax yu di islaami ndax bis bu njëkk bi da nga leewatal juróom fukki ginaar bis bi topp ñaar fukki ginaar donc yoo topp ba si am di mat waaye ki lay ñaanal day fatu di jàng bët bu seet yaasin ab lim comprendre nga waaye loolu képp koo ko defal ba juróom-ñaari fan yi mat insha allahu taala maam état du ko mënal lu bari état du ko mënal lu bari mais est-ce que ku mel noonu war nañ koo défendre tamit ku mel noonu ko kenn waru ko défendre waaye ku mel ni moom laa koo xamante dañ koo tooñ pour bëgg a nangu alalam koo xamante ni ñaar dañ koo tooñ bëgg a nangu ay BM nit ëpp ko doole loolu moo tax may wax waaw wala aajo joo xamante ni maanaam dafa rëy ba nga xamante ni nit ki dafay ñàkk yaakaar ne du sotti waaw yaasin boobu bu amee ku ko defar rek ak ku mën a doon rek ak aaju ju mu toll aaju toll ni ñaay jeexal nay wax yaasin boobu moom fu mu fekk aaju moom suñu borom def ci tawfeex insha Allah kon nag Farba Ngom jàpp nga ne daal moom bu fekkee jaar ngeen mbir daal ay mbiram mën naa sotti ci gouvernement bi mën ko bañal dara mën naa sotti mën naa bañ a yàqule waaye nag ci kaw ndimbalal yàlla dëgg laa ci kaw ndimbalal yàlla ñaanu kilifa dëgg koy muccal ñaanu kilifa dëgg koy muccal ba tey ci mbir yooyu noonu wàllum reddition des comptes ba tey la ci mbirum Farba Ngom mais gis nañu ki nga xam ne moom moo di Amadou Ba itam dugal nañ ko ci Amadou Ba xam nga moo ne comme premier ministre avant Macky Sall di fi jóge moom tamit war nañoo dindi li nga xam ne moom moo di malaanu kii laayam mais est-ce que jàppoo ne affaire bi asarnement li mujjee nuru ci li nga xam ne moom moo di gouvernement bi maanaam xam nga am réew bu ñu la ko dénkee nga yore ko nu la neex dañuy wax ne ku def lu la neex dajak lu la soof waaw loolu moom dëgg la te ñoom dañoo yoroon réew mi nu leen neex moo tax li ci kanam da leen di soof du leen neex daal même Amadou Ba maanaam ku yebu ñaanal ko nit ku baax la nii waaw ci kaw nii nit ku baax la ci kaw nii waaw nit ku baax la ko yaru nii waaye ku yebu ñaanal ko bu dee maanaam bëgg na liggéey ci Sénégal dara ndax moom tamit moom biddiw bi mu taxawee jiite da ko yombut jiite da ko yomb waaw biddiw bi mu taxawee jiite du leen yomb te tamit maanaam yàqule daf leen di faral di daal léegi-léegi dëgg la léegi sëñ bi dañuy daal di dugg directement ci li nga xam ne moom moo di ñaan donte ne lii actualité foofu mënuñu ñoo waxtaan te duñ ci jaar léegi dañuy daal di ñëw ci li nga xam ne moom moo di ñaan sëriñ bi damay faral dégg ñenn ñi di wax li nga xam ne moom moo di listixaar mu bëggoon a xam lan mooy listixaar ak naka lañ koy defee ak nit ki ko bëgg lan ngay soxla ci moom maanaam listixaar dafa wuuteeg seet leen wuutale mooy
mi ngi mel ni nga tegu walis ñu ne la ubbil walis bi nga xool loolu mooy listixaar bu dee seet nag dan naan la dugalal sa loxo ci biir walis wi nga làmbu mën ngaa génne lu nit ku soxla mën ngaa génne loo xam nit ku soxlawu ko bu dee listixaar nag moom dañ lay murul kiiraay yi comprendre nga am na ci listixaar goo xamante ni pour aajo kese la maanaam aajo joo xamante ni nit ki dafa bëgg mu faju te du aajo muy sangoo ay saafara ba muy takk ay téere wala yu dem ni ko yooyu boobaa da nga ko koy liggéeyal ci génn guddi waaye nag liggéey bu metti la bu liggéey bi noppee bu aajam ne day faju suñu borom dana la woon sarax bi nga xamante ni bu ko génnee aajam day faju te du aajo sax nga koy yónnee saafara comprendre nga loolu genn listixaar la am na ci geneen koo xamante ni maanaam dañ lay muril kiraay mbiri nit ki ci wàllu wërsëgam wàllu liggéeyam ci wàllu avenir am di ci kanamam loolu tamit listixaar daf koy feeñal bu baax a baax a baax surtout koo xamante ni dangaa war a investir loo xamante ay millions moo cee dem wala ay milliards loolu li gën mooy nga def ci listixaar bu baax a baax a baax a baax a baax li gën mooy nga def ci listixaar bu baax listixaar dafa yaatu te dafa leer man listixaar dama koy def moom laa ëpp lu may def waaye nag danaa seet waaye listixaar mu aajo joo xamante ni mais listixaar ak seet boo ñu ko doon tàqaleel maanaam nan la parce que dafa mel ne ñaari ñoo xaw a nuroo waaw kay leen wutale moom bu dee seet am na seetu ramli mooy tomb yi boo jàngee man baa usulu ramli da nga ci xam lu baree bari waaye bu dee seetu ramli li tax mu yaatu mooy maanaam nit ki bu ñëwee ci yow mën ngaa xam wàllu mbiram wàllu li mu weesu ak li ci kanamam bu dee seeti ramli fi mu ëpp solo mooy nit koo xamante ni dafa ne ci ab diggante nit ku bëgg a takk soxna da ngay seet ba xam diggante bi dana am bu dee dana am dana la ko wax xool ba xam sëy bi dana am njaboot comprendre nga même sax foofu bëgg naa ñu ñëw fa sax mooy côté njaboot googu noonu foofu ak ñi nga xam ne dañuy am jafe-jafe kii mais nan leeralal ñu listixaar ak ñaan waaw kay maanaam ak seet boobu waaw bu dee wàllu ramli bi moom maanaam nit koo xamante nii dafa bëgg a xam moom ban bunt fa la war a taxawee ngir sàkku wërsëgam ndax xool bu dee ramli danaan la nit ki mën ngaa xam ba xam maanaam fan la wërsëgam di bàyyeekoo ci ban anam ba xam dafay commerce soog a am wala dafay tukki soog a am wala dafay dondu alal soog a am wala dafay liggéey ak état soog a am même dondu alal sax am na ci maanaam koo xam ne faaw mu dondu alal ba noppi doog a am xaalis waaw kay loolu moom yéeme na même maanaam bu dee ab bindkat ngay doon moo xam ab jàngalekat wala secrétaire wala lu ma doon maanaam daf la koy wax bu dee maanaam wàllu koo xamante ni maanaam tukki lay def daf la koy wax bu dee yeneen xeeti métier yi tamit nga xamante ni moo gën ci yow daf la koy wax comprendre nga bu dee ramli moom dafa yaatu même jigéen joo xam dafa toll diggante li mu ëmb bu dee ramli li mu ëmb bu daa lay wax góor la wala jigéen la bu dee dañu sikki sàkk ma ëmb bi lu dagan la wala daganut maanaam ëmb bu xaraam la wala bu leew la dafa la koy wax maanaam bu xaraam ak bu leew moom boo ñu ko doon leeral maanaam ñu ne la yaa jur doom ji comprendre nga te fekk ne yow yaa ngi sikki sàkk ba xam jur nga ko wala juróo ko boo sukkandikoo ci ramli danaan la doom ji dagan na la yaa ko jur wala juróo ko moom daf ko ci feeñal moom carrément moom comprendre nga bu dee nit ki dafay jaay matériel wala mu jënd matériel kër wala oto wala lu demee ni ki yooyu maanaam bu baaxee daf la koy wax bu ci ay wor amee tamit daf la koy wax bu dangaa bëgg a déplacé wu réew jëm ci beneen réew comprendre nga ngir tukki wala ku bëgg a bàyyi benn métier bëgg a dem ci beneen métier moom daf lay wax ba xam boo demee da nga ci am ubbiku wala da nga ci am taraanga ndax léeg-léeg nit quitté benn réew dem beneen réew di réccu léeg-léeg nit quitté benn liggéey dem ci beneen liggéey di réccu te lu ci nekk maanaam boo dëgmalee fa nga jëm wala place wala kër lu ci nekk da nga ko war a xool bu baax a baax da nga ko war a xool da nga ko war a listixaar da nga ko war a seet da nga koy xool bu baax a baax a baax a baax a baax a baax bu dee ramli moom dafa yaatu ba xam ne suñ ci doon wax ba suba maam mën naa bañ a jeex daal te doom yi dañ ciy ñaan am na ci benn doomam boo xam ni dees na ci liggéey bayra bu ñëw bayra kóllëre ko waxaale yow dana jënd loolu yéeme na di léegi dañuy dem ci leneen mu di wàllum bayra gis nañu ne nit ñi bari bëgg nañ li nga xam ne moom moo di bayra ndax est-ce que bayra boo ñu doon leer a bay maanaam bayra est-ce que gën na ci nit ñëpp am na bayra yoo xam ne dafay lor doomu aadama yi am bayra yoo xam ne maanaam dafay indil doomu aadama li nga xam ne moom moo di koom-koom boo ñu doon leeral li nga xam ne moom moo di bayra lan nga ñuy wax ak ci kan la gën day am nit ñoo xamante ne yàlla daf leen a bindaale bayra ñoom soxlañu bayra comprendre nga day am ci nit ñi am na ci nit ñoo xamante ne nag maanaam faaw ñu am bayra faaw ñu am bayra buñ ko bëggee bayra bëri na façon am na ci jaara boo xamante dafay dox ci bayra kese ci bayra rek comprendre nga yow jaara boobu ku ko am boo sàggoon da nga ko tekki
déedéet waaye mbaa du tourné ñëw ne la def ci muslaay tuuti muslaay. waaw kay am na ci bay jaar boo xamante dafa dox ci bayra am na ci càngat yoo xamante ne dafa dox ci bayra waaye bayra li ci gën mu ànd ak wërsëg comprendre waaw bayra li ci gën mu ànd ak wërsëg kon mën ngaa am bayra ba noppi te doo am li nga xam ne moom moo di wërsëg. waaw kay nag maam nit mën naa am bayra te du yor dara bayra ku koy wut da nga ciy boole wërsëg wu yaatu même bu dee wàllu wërsëg nit ñi dañ cee rawante dañ cee ëppalante sens ndax fi mu toll nii nit ki nga xamante ni dafa juddu ci ginnaaw timis jëm gee kooku dafay doon nit ku bëri wërsëg te bëri yërmaane te mën a dimbalee ginnaaw timis jëm gee te doon nit ku yaatu wërsëg loolu li moom xam naa nit ñu bëri xamuñu ko kon comprendre nga comprendre day doon nit ku bëri wërsëg te mën a dimbalee comprendre nga bu dee ginnaaw gee jëm xaaju guddi nag day doon nit ko xamante ne dana yaatu wërsëg waaye du dimbali kenn mooy war nga gis nit am bokk ak ñi bokkal te du ci sarax te ku ma lebal danga ko fay te ku mu lebal da nga ko fay. loolu waaye donc sëñ bi nag koo lebal nag war a fay. heure bi mu judd leen. ak ki nga xamante dafa juddu waxtu fajar. kooku mbiram dafay sotti te wërsëgam dafay yaatu. ki judd ci waxtu 7 heures. 8 heures 9 heures ba 10 heures. kooku mbiram dafay jafe. day dëkkee wut te du am. ki judd ci waxtu tusbaar. kooku suñ bam da koy def mu doon ku am daraja ci famille bu mu bokk. lu fa sotti loxo mag ca. mais ñi nga xam ne dañoo judd diggante boobu nga xam ne da nga ne seeni mbir day dëgër. mais est-ce que yàlla maye na loo xam ne. boo ci jaaree ñoom seeni mbir dana mujj yomb. boo leen bëgg a ubbi da ngay xam seen date de naissance. xam ban biddiw lañ bokk. xam seen i cuuraay. xam seen saraxu wërsëg. foofu ngay mën a jaar ci seen date de naissance ngir xettali leen. bu dul loolu nag dañuy talax ci àdduna ba sonn te du ñu am dara ki judd ci waxtu takkusaan nag kooku day doon nit ko moom day dëgër bopp waaye dafay am kaaraange. waxtu takkusaan waaw jëm timis day doon nit ku dëgër bopp koo xamante kenn du ko mën a jàpp ci gàllaaj waaye nag dafay amee kaaraange lool waaye nag wërsëgam dafay digg doomu du bari lee maanaam parfois mu neex parfois mu ok loolu la wax nga dëgg léegi ba tey ñu jàll ci baneen muy damay faral di dégg lenn ci sëriñ si di wax diw na ko samp naa la sàngam lan mooy samp dafa bëri façon nit ki moom ci jëmmam am na nit ñoo xamante ñoom bëgg ñoo siiw waaye bëgg nañ seen bërëb bi ku xëy ñëw fi ku xëy ñëw maanaam ku yor place waaw kay ku yor place di jaay bëgg nga client waaw kay léegi bu dee wàllu samp dafa am yoon wuñ ciy liggéey ci benn mala xam naa du ma ko tudd ndax su ma ko tuddee nit ñi mën nañ koo seeral turu mala boobu ngay jël nga liggéeyal ko ci alxuraan benn saar boobu moom doo ko jox galaaj mu sa sango doo ko jox mu takk loolu daa am nu mu koy def rek comprendre ci mala bi rek la koy waaw kay ci la koy def boobaa turam dafay yaatu wërsëgam dafay yokk foo turam àgg da nga gis amam dafay àgg même bu dee dafa bëgg samp ci wàllu politique wala ci beneen liggéey bu mu nekk boo ko defee rek incha allah maanaam si téer boo xam ne nit ki mi ngi koy yëngu rek maanaam bëgg nga xam ne bëgg caa fees ba noppi ñu koy dégg fu ne ba pare dana am li nga xam ne moom moo di kaaraange am lépp dana am kaaraange dana am wërsëg te turam dana yaatu waaye loolu moom da ci benn mala lañ koy liggéey ak benn saala orxaan boo ko tuddee mën naa xaw a seer waaye képp ku aajo incha allahu taala manees na la koo defal képp ku ko defal ren ba déwén suñu borom dana ko yëkkati njariñ rek lay gis njariñ dong lay gis jërëjëf macha allah waaw sëñ bi ba tey dañuy des jàll ci baneen damay faral di dégg li nga xam ne nag moom moo di leen di war a bokk damay faral di gis leen ci ñi nga xam ne ay sénégalais lan wala ñoo xam ñu nekk bitim réew wala ñu nekk fii bëgg li nga xam ne moom moo di ay kayit mu nekk loo xam ne luy jafe la lool ci ñoom ñooñu boo doon jëflanteek ñoom lan ngay soxla ci ñoom ak maanaam boo leen bëggoon a dimbale fan ngay jaar maanaam kayit boo ko dee wut am na ñoo xamante ni seen wutum kayit aajowul ñaandu am na ñoo xamante yàlla leen bindee seen mbir dafay yomb am ñoo xam seen mbir dafay jafe comprendre nga waaye bu dee wàllu kayit am na ci yoon boo xamante ni koo ko liggéeyal incha allah bu ko yàlla dimbale balaa yàgg dana am kayit comprendre nga bu dee koo xam ne dafa déposé ay kayit fanee jaal am na ci koo xam ne daf maa woo kayit xaw koo jafe léegi yàlla dogal mu am ko da ngay joxe 6 millions 6 millions ci Europe comprendre nga léegi ma defal ko li saar gis kooku moom ma nga bitim réew ma defal ko li saxaar ma gis muy dàqanteeg waa ji ci xaalis bi ma ne ko waa ji ba ko joxee xaalis dina lekk sa xaalis te doo am kayit mu ñëw tuuti balaa yàgg suñu borom dana dimbali nga am kayit yàlla dimbali ko yàggul dara ñu am lañ ko liggéeyal ci wàllu kayit suñu borom dimbali ko macha allah moo am kayit incha allah mucc naa yeb di sëñ macha allah waaw mais kon képp koo xam ne am na jafe-jafe li nga xam ne moom moo di kayit moo xam ki nekk Sénégal bëgg a génn biti réew tukki kooku tamit bu amee jafe-jafe bu jokkoo ak yow da nga ko dimbale mu mën a jot ci li nga xam ne moom moo di ay kayitam bu dee da ngaa bëgg a génn
comprendre nga da nga yor xaalis ngir bëgg a dem ñaani visa ak yu dem ni ko yooyu xam nga tukki yor weccat woo fayee da ciy baax comprendre nga waaw dëgg la waaye bu dee loolu la rek moom maanaam boo ñëwee incha allah dañ la jàppale moo xam këyitu Sénégal la wala këyitu Europe la comprendre nga wala këyit yu Maodo dañ la jàppale bu baax a baax incha allahu taala ba tey ñu jàll ci leneen wax ci li nga xam ne moom moo di wàllum nopp mu mel ne am na yu lislaam daganal am yoo xam ne lislaam da koo dàq ba ñu doon leeralal nopp gi nga xam ne lislaam daganal na ko ak bi nga xam ne dàq na ko loo nuy wax maanaam gis nga nopp man du ma ko bëri lu ma koy defal nit doo bëri loo koy defal nit ndax Sëñ Tuubaa dafa wax ci jawhar ni ku dimbali nit ci mooy yàlla ëllëg yomal xam fu ñu ko dumaa danañ la fa dumaa comprendre nga loolu moom dëgg la man képp ku may defal nopp damay xam ne yéen ñaar ñii maanaam ay jëkkër ak jabar ngeen diggante bi yàqu ma soog cee ñaan comprendre nga wala ma xam la xam gu wér xam sa jëmmu maanaam xam say jikko maanaam xam la bu wér a wér mooy tax ma defal la ko comprendre nga ndax noob dafa doon loo xam dafa garaaw nit noobal na nit mu di ca mooy yàlla sëriñ ba ijaabam yàqu ca sëñ ba maanaam xam nga nit dana yàqule ci ijaaba ci dimbali nit ci mooy yàlla te loolu nit ñu bari xamuñu ko moo tax nopp ku ma koy defal mbir mu xóot la de moom lu xóot a xóot la wallaay lu xóot la maanaam ku ma koy defal day fekk ma xam la comprendre nga wala maanaam ma def li saxaar bu wér ni yow mii ne doxoo ci caaxaan ma soog koo def incha allah maanaam léegi ki nga xam ne dafa nekk ci kër maanaam am fa li nga xam ne moom moo di ay jafe-jafe bëgg maanaam nga jubóol leen moo xam koo xam ne dafa am ay soxnaam daal maanaam ni ma la ko mën a tënkalee am aawa am ñaareel ba jàpp ñeent ay soxnaam jubawuñ seen biir est-ce que noob googu noonu maanaam nga jubóole leen lislaam nangu na ko daganal na boobu loolu liggéeyal yàlla la liggéeyal fekk ñoo xamante ne ñoo jubóol nga jubóole leen loolu liggéeyal yàlla la nga jubóole leen fekk kër goo xam ne jaam amu mais nga jàpp ne boo ci defee kenn du lor benn doomu aadama du lor kenn maanaam nit ñu réeroo xama lan moo baaxut teqale nit loolu ku koy def ab rambaañ nga moo xam ci xalima moo xam ci làmmiñ waaye kër goo xam ne dañoo réeroo wala ñaari xam dañoo réeroo nga ñaante jàmm loolu liggéeyal yàlla la képp koo xamante ne yaag seen njaboot dañoo réeroo wala koo xamante njabootam dañu koo déggalut waaw kay foofu bëgg na dafa mel ne loolu bëri na ci Sénégal jamono jii de maanaam nga am li nga xam ne moom moo di sa doom sonn ci moom mu màgg daanaka xawlaa woon ginnaaw ñeneen ñi naan def la ñeen ñi nangam loolu moom lan nga ci mën a saafara maanaam nit ki bu amee njaboot wala mu nekk ci benn entreprise yi def nit ñi ba noppi déggaluñ ko wala maam njaboot gi déggaluñ ko am na ci benn turu rawxaan boo xamante ni boo ko liggéeyalee ñoom ñëpp dañ topp ci ginnaawam maa ngi bu ñu masaan a yor fas yu bañ am na ci turu rawxaan boobu bu ñu ko masaan a liggéey comprendre nga boole ko lenn ci ginnaawu fas gi comprendre nga fas wi day nangu te dootul bañati loolu secret boobu nag ku ne ci entreprise wala ku ne ci bërëb jiite leen ba noppi ñu dala xeex wala nga ne ci kër yilif nit ñi ba noppi ñu ñàkk la loolu moom lu yaatu la moom ci xeex yi ci bërëbu liggéeyukaay yi foofu moom xam naa dañ koy tëm noonu rek dañ ci ñëw incha allah waaw bu dee loolu moom képp koo ko liggéeyal suñu borom dana ko defal ndam waaw jiite nit ba noppi bëgg ñu topp sa ginnaaw rawaxaan boobu tur woowu koo ko liggéeyal suñu borom dana ko tàggatal ñooñu ñëpp comprendre nga ñu topp ci ginnaaw incha allah ñu topp ci ginnaaw macha allah sëñ bi loolu am na solo léegi dañuy jàll ci leneen mu mel ne jamono ji ñi nga xam ne ñoom ñoo di jigéen ñi moo xam jigéen ñi moo xam góor ñi am nañu jafe-jafe li nga xam ne moom moo di sëy maanaam dañuy nekk ak nit am ci moom yaakaar nekk ak moom li nga xam ne moom moo di ay at ñu xëy ëllëgati si biir wan leen li nga xam ne moom moo di ginnaaw loolu lan la faru rab la wala lan la doon ci doomu aadama bi nga xam ne moom lay daal maam dañu am nit ñoo xamante ni dañoo amee wàllu àndandoo wàllu rab am ñoo xamante ni seeni àndandoo ñoo leen di wan ginnaaw ci wàllu baatin comprendre nga ak koo xamante ni maanaam dangaa nekk jigéen ba si yàgg xëy mu wan la ginnaaw comprendre nga waaye jigéen booy nekk moom li ci ëpp solo mooy nga xool ba xam da nga ko takk wala doo ko takk nga xool ba waaw loolu de lu am solo waaye sénégalais ñu bëri daa yoo xaw a bëri jaaxaan de ak maanaam nga xool ba xam moom mbëggeel gi muy wax dëgg la loolu lu mën a xam la da ngay xam ba xam mbëggeel gi dëgg la wala daa bëgg keneen wala intérêt moo ko lal moo xam borom xaalis boo xam ne dafa ànd ak yow wala jigéen joo xamante nii dafa daa bëgg ngir sa xaalis da nga fekk nga yor wala yow jigéen da ngaa yor góor gi bëgg la te xamoo ba xam yow li nga yor moo tax mu bëgg la wala sa jëmm tax mu bëgg la loolu mën a xam la lu ñuy seet ba gis la da nga koy seet ba gis ko ba bëggeel gi dëgg la da nga koy gis nii bu du dëgg nag da nga koy xam sëñ bi loolu yéeme na de war masha Allah même loolu dafay faral dal li nga xam ne moom moo di góor ñu bari donte ne jigéen ñi ñooy faral di dund lu bari déception waaye gis ne ñu ne jigéen ñi tamit maanaam pour ñu am jëkkër dafay doon loo xam ne jafe-jafe ki am jafe-jafe am li nga xam ne moom moo di borom kër bu ñëwee ci yow lan nga ko mën a dimbale maanaam kii nit ki bu dee dafa am jafe-jafe maanaam jëkkër jafe ko comprendre nga
am na càngat goo xam boo ko defaree bu ko yàlla dimbalee ñeent fukki fan yi balaa mat suñu borom mën na koo may borom kër. ñeent fukki fan yi balaa mat laa suñu borom mën na koo may borom kër comprends nga. sëñ bi loolu yéeme na. bu dee góor la wut soxna jafe ko boo ko liggéeyee loolu ñeent fukki fan mooy góor ñi faral di dàq rek maanaam dem ñaani soxna ñu dàq la càngat gi ma lay wax sax faraan lay àndal benn kii la benn parfum la koo ko defal insha allah taala balaa gi suñu borom dana ko parfum de moom li muy xëcc bëri na dana ko defal dam insha allah macha allah léegi ba tey dañuy des ci ñi nga xam ne ñoom ñoo di góor ñi parfois ñuy wër ba sonn ñi nga xam ne dañoo am ak njaboot waaye itam di dund li nga xam ne moom moo di ay jafe-jafe seen kër bëgg li nga xam ne moom moo di liggéey mu doon loo xam ne lu leen jafe la lool dañuy xëy suba ba timis ñu ñëw seen kër duñu gis li nga xam ne moom moo di liggéey kooku boo ko bëggoon a jàppale naka nga koy jàppalee ki nga xam ne dafa déposé bëgg ko jël wala ki nga xam ne dafa xëy amul liggéey comprendre nga am na ci loo xam ne bu la ko fayee lu ko jar ak càngat la nag boo la fayee lu ko jar boo ko defaree suñu borom dana ko may liggéey suñu borom dana ko ubbil buntu suñu borom dana ko ubbil ay buntu bu baax a baax ndax léeg-léegi nit ki maanaam ay mbiram dafay dëgëre comme ci li ma expliqué woon ci ginnaaw ci waxtu yu mu juddoog yu demee ko ak bis yeeg yooyu waaye lu ci nekk boo ko xoolee ba gis ko ba xam ko comprendre nga maanaam bu la fayee lu ko jar bu la joxee lu ko jar incha allah boo ko defalee càngat yàlla mën na koo may ñu jël ko mais dafa déposé woon fenn mën nañ koo jël bu dee dafa déposé fenn yàlla mën na ko ubbil buntu yoo xam ne mën na faa jaar ba jariñu incha allah kon kooku ku war a am mën a am sens la ci li nga xam ne moo di wàllum koppar ku war a mën a am sens la ci wàllu koppar comprendre nga macha allah léegi ba tey dañuy jàll ci leneen dañuy faral di gis li nga xam ne moom moo di nit ñi am li nga xam ne moom moo di coow coow nag bari na maanaam mën na laa tooñ mën na laa bañ a tooñ léegi maanaam ki nga xam ne dañ koo tooñ ba pare bëggul li nga xam ne moom moo di coow li jug ca kaw kooku nan nga ko mën a jàppalee bu ñëwee ci yow maanaam ñu nar a yàq li nga xam ne moom moo di deram kooku bu ñëwee nan nga ko mën a jàppale maanaam nit ki bu dee dañ laa tooñ maanaam fay coow daal fay coow bu dee dañ laa tooñ boobu léeg-léeg nii defa njaaxum ba noppi dikk bëgg nga fayal ko coow nga fayal ko coow loolu kooku moom nooy def ak moom loolu moom da ngay dellu ci li ma waxoon ginnaaw bu ko dimbalee yaa ngi koy faral ci tooñ te loolu ab jullit du ko def waaw luñ ko def tamit dana la ko kay léegi nag maanaam nit ki bu dee dañ ko tooñ ba koo néewal doole wala coow loo xamante da ngaa bëgg mu wàcc ci suuf am na loo xam ne boo ko jafee incha allah ña gàddu woon coow ak ña doon coow ñëpp suñu borom dana ci def tawfeex ba dootuñ ci waxaati waaw dootuñ ci waxaati kon moom ku xam ne tooñ na la daal kuñ tooñ nag laa kuñ tooñ waaw loolu jël mat naa leeral parce que tooñkat yi jàppal leen sax day xaw a jafe ma doon ko seet léegi dañuy des ci leneen mu di dugg li nga xam ne moom mooy xalwatu damay faral di gis ñu naan sëriñ bi dugg na xalwa lan mooy waral dugg xalwa ak boo ñu doon leeral li nga xam ne moom moo di dugg xalwa lan moo koy waral lan nga ñuy wax dugg xalwa de moom bëri na ñu koy def waaye bu dee suñ penc mii ji Touba li sëriñ Touba wax ne tuwaasilu aqlaami ilallaahi haabidan bila xalwati wallahu abqaaka ma axna ñun aajo lu mu rëy rëy aajo ju jar dugg xalwa boog bëriwuñ luñ koy am waaye nag bu dee nit ki dafa aajo ku ko duggal xalwa ndax nit ki moom mooy xam li mu bëgg bu dafa aajo ku ko duggal xalwa maanaam loolu looy seet la yow ba noppi ba xam mën da naa nga xam ne kii jar naa duggal xalwa am déet ok dañuy xool aajo ba aajo dugg xalwa ñu def ko ba aajo dugg xalwa ñu ñaanal ko yàlla te suñu borom dana ko sottal insha allahu taala waaye aajo moom mosuma cee jëflanteeg aajo joo xamante ni duggal naa ci nit xalwa bokk duggal nga ci nit xalwa maanaam dugg ko xalwa daal waaw kay mosuma duggal kenn xalwa aajo ju ma nit ma sa wax ñaan naa ci yàlla jaar ci fa ma war a jaar mais moom da nga koy defal képp koo xam ne bëgg na ko mën nga waaye ko moom defal bu ko bëggee nag mën naa ko defal mën nga mën naa ko defal moom mën naa ko defal insha allah ba tey dañuy des ci li nga xam ne moom moo di wàllu sarax parce que gis naa nit ñi bëgg nañ ko lool parfois nit xëy suba nit ñu bari dañuy xëy suba di saraxe waaw léegi sarax boo ñu ko doon wax maanaam ban moo gën ci doomu aadama bi ak nan nga koy xamee pour man koo wax nga xam ne bi moom bu xamee damay faral di dégg ñu naan nit ki moom bu xasee xam li nga xam ne moom mooy saraxam jërutul muy ñaan waaw kay dégg nga fa am solo waaye loolu li koy waral mooy nit ki dafa am at mi dafa am fukki biddiw ak ñaar yooyu faaw nit ki bokk ci benn fukki biddiw ak ñaar yooyu dafa am juróom-ñaari biddiw yu leen njilif juróom-ñaari biddiw yooyu tamit faaw nit ki am ci benn bokk ci benn pour nga dimbali ko ci wàllu sarax dangay xam date de naissance am
comprendre nga xam bis ba mu juddu comprendre nga maanaam ci wàllum biddiw lay aju ci wàllu biddiw lay ajuwaat kooku ci wàllu date de naissance lay dellu boobaa da nga mën a xam lan ay kuróolam couleur yi nga xam moom la war di sol pour bañ a am benn jafe-jafe ci wàllu yéen mbaki daal la sëñ bi loolu yëpp maanaam dafa am nit yoo xam ne waaw faaw am couleur yoo xam ne moom ngay xam- sol am- maanaam ah. couleur yoo xam ne moom ngay taamu daal maanaam pour say mbir di gën a baax dafa am couleur yoo xam ne boo ko dee sol boo witu doo am tey tamit doo jug ci problème comprendre nga loolu nag yow da ngay pour nga xam ko ak xam saraxu wërsëgam maanaam da ngay jaar ci date de naissance am ci ngay xam ay couleur am xam yan cuuraay sëñ bi de loolu war nga waxoo defal ba wuyu ma fay jógee wuyu ma xam yan cuuraay nit ki dafa am cuuraay juróom-ñaari biddiw yi soxal mustari xamar marix xotaarit soxratu ñoom ñëpp dañoo am ay cuuraay yoo xamante nit ki bu ko xëyee di ko jëfandikoo rek comprendre ak ay parfum rek doo am benn problème ci àdduna mais boo ko dee liggéeyal jaaro tamit pour wàllu am bu dee mbirum dafa jafe boo neex nga jaar ci wàllu biddiwam xam per ba nga cay def xam ci wan waxtu nga koy liggéey ngeen mën koo dimbali comprendre nga mais bu dee wàllu en même temps tamit dafa am waxtu woo xam ne ci nga ko war a liggéey dafa am waxtu boo xam ci nga war a liggéey li nga liggéey mën a baax waaw kay kenn ku ne am na heure boo xam ne boo ko doxi ji aajo day sotti comprendre nga am na kenn ko am na ci heure boo xam ne boo ko doxi ji aajo day sotti comprendre nga fi mu toll nii bu dee wàllu jaaro yooyu noonu am na jaaro boo xamante ni boo ko liggéeyee ci wàllu wërsëg wàllu ubbiku suñu borom dana koo defal bu dee wàllu tur yàlla dana koo defal waaye nag ci kaw nga jaar ci date de naissance bi comme noonu la ko waxee xam cuuraay yeeg yëpp waaw kay xam bis bi léegi sëriñ bi fi ñuy jeexalee mooy nit ñi nga xam ne parfois dañuy am liggéey bu baax nekk ci place maanaam ñu gis ñenn ñoo xam ne bokk nañoo ñoom liggéey iñaale leen liggéey boobu bëgg leen a faagaagal jëlee leen ci bërëb boobu kooku lan nga ko mën a dimbalee bu ñëwee ci yow bu jokkoo ak yow waaw am na ci tur ñuy wax asmaawo baatatin tur yooyu képp ku ñuy xeex ci place wala ci entreprise wala ci bërëb bone di fa liggéey boo ko liggéey ña koy xeex buñ bëggee jàmm danañ ko bàyyi buñ bëggee jàmm seen yaram danañ ko bàyyi ndax boo ko defalee képp ku xeex day feebar baa mu amee gàllankoor baa ñu jëli ko fa kaaraange gu wér la comprendre nga bu dee maam da nga fa bëgg a samp ca bërëb ba nag ba kenn du ko fa jël yow woowu waneen yoon la waaw loolu waneen yoon dafa mel ne waxoon nañ ci waaw kay waxaat nañ ci beneen yoon waaye bii moom bu dee wàllu kaaraange gi la moom wala képp ku lay xeex doo am jàmm boobu tur juróom-ñaari tur yooyu koo ko liggéeyal insha allahu taala suñu borom dana ko defal ndam dana ko aar ba kenn du ko jël ci bërëb ba maanaam bërëb ba même téeméeri nit bu ñu ko doon xeex waaye téeméer daa tuuti maanaam junniy nit bu ñu ko doon xeex kenn man ci moom dara macha allah sëñ bi loolu yéeme na waaw am na ci beneen boo xam ne sifa min kulli daala boobu nit ñi dañoo bëri feebar comprendre nga sifa min kulli daa li man xale yi tamada waaye nag ñel koo xamante ni daf koo gëm te sukkandiku ci benn garab la boo xam ne dama ko faral di joxe maanaam nit ki pour mu jàpp ko faaw mu gëm ko waaw kay garab boo ko gëmut du la mën a jariñ comprendre nga garab même ñaan tamit man ngay ñaanlu ci nit ki ba noppi gëmoo ne nit ki li mu lay ñaan da ngay dugg rek pour xool la nga bëgg mën nga ko faa bañ a am maanaam gëm-gëm moom foo ko amul dem fa suñu borom du la jox la nga fay wut da ngay jiital gëm-gëm ak yéen a ju sell dem yàlla dimbali ci li ngay def garab googu ma lay wax bu dee nit ki dafa am ay soxna néew doole ci ñoom mën na koo jël bu dee dafa tële yooyu da nga koy maanaam nit ki nga xam ne dafa am jafe-jafe ci wàllu néegu sëyam waaw kooku mën nga yooyu garab yooyu da nga koy liggéey garab gii ma lay wax nii man liggéeyuma garab yu bari garab gii ma lay wax nii yi ma lay wax moom lay saafara ku tële daf koy traité ba mu wér comprendre nga koo xam ne dafa néew doole ci ay soxnaam li man bëriwul daf koy faj ba mu wér koo xam ne dafa am wàllu feebaru biir day am ci góor ñi day am ci jigéen ñi waaye góor goo xamante ni dafa am feebaru dafa mel ne góor ñi lay gën a dal waaw même jigéen ñi biir bu tàq dafa leen di sonal ba maanaam duñ mën a ëmb biir bu tàq dafa leen di sonal garab googu da koy dindi même góor goo xamante ni dafa am feebaru saw maanaam naq buy metti ak biir boo xamante ni dafa amee tooke garab da koy dindi te dem garab gi lépp luy liggéey ci nit ki garab gi boo ko dee jël dafay dolli liquide bi lépp luy liquide sa yaram bi rek ci ndox sa jëmm ji rek garab gi daf koy dolli raafoo daf koy dolli doole maanaam da lay gën a may cawarte maanaam koo xamante ni dafa manqué deret garab gi ma lay wax nii kay Sénégal ñi ko fi liggéey bëriwul koo xam ne dafa manqué deret kon loolu sëñ bi garab bi war nañ koo xam loolu moo war nañ koo teg ci image bu ko defee nit ñi gis ko koo xamante xam ko bu baax koo xamante ni dafa manqué deret mën na koo jël koo xamante dafay miir wala moo xamante ni maanaam xelam dafay jaxasoo wala jëmmam xaw a néew doole mën na jël garab gi moom Sénégal xam naa ne bu amee ñu ko fay jox tamit bëriwul de moom léegi xam naa damaa naroon a jeexal waaye am na loo xam ne faaw ma laaj ko bala maa tëj émission muy jigéen ñi nga xam ne dañuy faral di nekk ci kër ñuy sëy ay at amuñu li nga xam ne moom moo di bant ca kër ga kooku lan nga ko mën a jàppalee
maanaam ki nga xam ni ay goroom ñi ngi dal ci kawam nangam ak nangam jiw amu fi doom sàngam kooku bu ñëwee nan nga ko mën a jàppalee ba nga xam ne yàlla dana ko yombalal mbir mi. ok xam nga daa am sëy yoo xamante ni yàlla dajaatu dund ak njaboot. maanaam dañ ne doom moom bénéfice la ja. comme bénéfice la ja léegi nit ki ci njëlbeen ga boo daf laa raw mën nga koo def jamono bi ci njëlbeen ga ca ngay xool ba xam sëy bi baax na bu baax nga xool ba xam wërsëg yi ànd na loolu lu ñuy xool la ba noppi. waaw maanaam nit bala ngaa dugg ci dara loo war a xool ba noppi ba noppi léegi da ngay xool ba xam sëy bi baax na bu baaxee nga xool ba xam njaboot am na ci bu dee njaboot amu ci tamit nga xool ba xam wërsëg am na ci ndax sëy mën naa am wërsëg te doo am njaboot sëy mën naa bëri njaboot loolu te doo am wërsëg yooyu yëpp da nga koy xool léegi ndaw si bu dee dafa amul doom moo jëkkër ji ku ci nekk da nga koy ber da ngay bëri jëkkër ji xool ko ber ndaw si xool ko ci ngay xamee ñoom ñaar kan moo war a faju comprendre nga waaye nag bu dee ñoom ñaar ñëpp wér nañ ñaan doo nga ci des moom boo ci ñaanee suñu borom sottal ko surtout li saxaar googu ma lay wax am na ci ndaw soo xam ne am doom da koo jëfan mook jëkkër ji bi ma ko defee liggéeyal ko ba noppi yónneewu ma ko benn saafara dama ne ko génne sarax sang bi ko génne avant déw ji suñu borom may leen leer mooy sarax rek benn sarax rek ci la suñu borom faj seen aajo nga xam ne yónneewu ma ko saafara du lum takk du lum naan waaye sarax ba ca fent daal ne génne ko da ngeen wakkilu ci yàlla avant déw ji suñu borom may leen tout tànk macha allah sëriñ bi daal nit ñi yow war na laa xam kon nag mbokk yi Serigne Mor Diop Kimane la ñu amoon xam naa dañu koy bàyyi bala ñoo tëj mu joxe li nga xam ne moom moo di numéro téléphone yi képp koo xam ne soxla nga ko nga daal di koy woo bu ko defee bépp jafe-jafe boo xam ne dégg nga ko fii maanaam nga koy dund boo ko woowee moom dana ci am saafara ñaanal la waaye itam léppam da ko wéer ci li nga xam ne moom moo di borom bi dañu lay bàyyi nga joxe mbokki numéro bi képp koo xamante ni da nga maa soxla Touba laa nekk nekkuma fenn Touba kese laa nekk Touba laa nekk Touba laa nekk mën di nekk tamit Touba la mën a ne ci àdduna Touba laa ne comprendre nga ku ma soxla da nga may woo ci sama numéro téléphone bu dee da nga am ndaw nga yónni ko bu dee amoo ndaw nag am nañ oto yoo xamante ni ak ñoo xamante ni ñooy faral di yóbbante yi ci dëkk yi ak fu mën a ne ak ci réew Europe yi comprendre nga waaye ku ma woo benn numéro téléphone laa yor képp ku ci woote ñi wax naan da ngaa naqaree jot benn numéro laa yor muy 78 261 67 68 waaw benn numéro boobu laa yor ku ma woo jotoo ma tam boo ma bàyyilee message incha allah lu mu xat-xat danaa ko tontu message whatsapp boo ma ko bàyyilee lu mu xat-xat danaa ko tontu macha allah incha allahu taala macha allah jërë ngeen jëf mbokk yi kii la ñu amoon Serigne Mor Diop Kimane waxtaan wi nekk na loo xam ne lu am solo la waaye itam xam-xam feeñ na ci képp koo xam ne nag am nga jafe-jafe mën ngaa jokkoo ak moom ci numéro yooyu nga xam ne joxe na ko mu mën laa jàppale jafe-jafe bi nga xam ne yàlla sunu borom teg na la ko waaye itam suñu borom tamit am na ay nditam te kii ci nditam yi la boo ko bu ko defee ngeen jokkoo ak moom rek mu jàppale leen ci jafe-jafe yi ngeen xam ne am ngeen ko ci seen wàllu dund jërë ngeen jëf